mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci seen site bi di Nourul Huda TV ngeen baaxoo di ànd ak ñun ci lépp loo xam ne rek ñu ngi koy jaarale ci site bi. ñu ngi sant bu baax abonné yi di wax ne de leen aimé vidéo yi te gën di abonné te gën di ko partagé ndax njëriñ la boo xam ne jullit ñi yëpp ñoom ñoo ko bokk. ñu commencé woon nag tur yàlla yi boobu ba tey nu arrêté ko am ci yenn ci mbokk yi doon sàkku ne nañ ko yeggali. incha allah xam nga dañoo nekk ci àdduna boo xam ne xam-xam yi ñuy joxe fi mu toll bëri na waaye jullit bi moom dafa am ci lu mu war a tënk mooy yàlla ju set wecc. yàlla ju set wecc rek la jullit bi war a tënk. tey nag ñu indi turu ñeenteel bi ndax dañoo joxe woon rahman ñëw ci almalik muy ñetteel bi kon dañuy dellusiwaat rek ci rahim tur la boo xam ne ku koy jëfandikoo yàlla dana faral di wàcce yërmandeem ci sa kaw waaye yamu ci yàlla dana la nooyelal xolub jaam yi surtout koo xam ne dafa nekk ak patron mënut jubóog moom wala mu nekk ak koo xam ne si nii dañoo bokk métier wala dañoo bokk kër wala borom kër ak soxnaam wala nit ak xaritam wala nit ak ay rakkam wala ay magam wala daal képp koo xam ne ànd dox na ci seen diggante te nga bëgg ngeen juboo nga faral di jëfandikoo rahim bés bu set def ko yow téeméeri yoon rek zikar ko téeméeri yoon bés bu set moo xam da ngay julli suba def ko wala tisbaar gu nekk nga def ko wala takkusaan gu nekk nga def ko wala timis gu nekk nga def ko wala gee gu nekk nga def ko waaye bés bu set yow dee ko def téeméeri yoon lu yomb la. da ngay commencé nga def fatiha ba mu jeex nga tari salaatu ala nabi boo mën nga téye sa kurs ne arrahim ba mu doon téeméeri yoon nga ne yow yàlla nag ma jubalee rek diw sangam ak diw sangam loolu noonu dana tax da ngeen juboo incha allah. danañ ci indi nag beneen secret boo xam ne pour ki nga xam ne moom dafa mën a bind ndax am na ci yoo xam ne dafay ubbi ay buntu ndax rahim boo ko defee 111 loola noona lu bëri njëriñ la. boo defee rahim 111 nga boole ko parfum misk wut ñetti parfum misk ñett day doon misk Aïcha misk Kaaba ak misk aljana ñetti misk yooyu ngay boole nga boole ko ak li nga xam ne si ni moo nekk tontóoru new nga boole ko tontóoru new nga sangu ko juróom-ñaari fan loola dana faral di ubbil nit ay bunt yoo xam ne yu dëgëroon la. boo ko faree di raayoo nag ci kanamu ñi nga xam ne sax ak juboo nekkutoon seen diggante juboo bu rafet mën naa am seen diggante cofeel gu yaatu mën naa am seen diggante. jërë ngeen jëf continuer leen di ànd ak seen site bii di Nourul Huda TV ñuy ñëw ak yéen ci lépp loo xam ne rek njëriñ la buy jëriñ jullit bi. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.